xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. jërëjëf Jàmmaarloo TV tey nag maa ngi fii ci arène nationale arène bi nga xamante ni champion yi fii la ñuy bëree ndaanaan yi bëri nañ fi géew bële tàkkusaan bu nekk am na fi yàgg naa géewal ay champion maa ngi nii toog ci loge bi ni ngeen ko xamee saa su ne rek seen doomu ndey Ndiaga Star tey nag dañ fi amoon waxtaan réunion looloo taxoon tey ma ñëw fii ma ni ça fait l'occasion comme gars yi ñu ngi toog di xaar vidéo yi ma indil leen ko waaw xaaral ma jóg def benn déplacement ngir fond bi gën a rafet ndax ci ginnaaw voilà gis nga ko nii daa mel ni mooy gën mbokk yi nag ba tey niñ leen koy faral di toppalee ci vidéo bi nga xamante ni mooy le motif bi nga xamante ni moo yëngal réew mi def nañ ci ay sorti nag wax ci li nga xamante ni loolu lañ xam bëri na ñu may woon ak di ma laaj man bu ma kenn laaj kenn ku nekk defal sa gëstu bopp sa lijjanti bopp waaw ndax dafa am loo xamante ni moom Ndiaga Star xaju ci waaw dafa am loo xam ni Ndiaga Star dajee xaju waaye di gën a sensibiliser ndaw ñi rawatina ñi nekk ci làmb nañ gën di bàyyi xel tey moytu téléphone yi tey moytu vidéo yi ndax nit lépp loo dund ak doomu aadama na doon sutura kenn bañ laa xamal dara parce que liñ ci dégg rafetlu wuñ ko li ci nit ñi wax rafetlu wuñ ko ndax gis nañ ko mel ne Adamo wax na ci Bakary wax na ci keneen ak keneen wax na ci nit ku nekk nag am nga droit def ci vidéo wax sa point de vue ndax tamit sénégalais lañ ñun ñëpp vidéo yi nag man de su ma sañoon kenn du ko partagé ndax way buy këpp gaal kenn du ko way ci tefes te ñiñ wax ne ñi ngi ci ñëpp suñuy frère lañ suñuy jigéen lañ waaye tamit nit war ngaa moytu ba fexe ba loo xamante ni sa noon bu si jotee nga am gàcce nga bañ koo def loolu tamit dafay nekk lu am solo tamit daal waaw li gars yi di wax rek kenn ku nekk da ngay fexe doon sa caméra wu surveillance bopp loolu dafa gën a wóor waaw di wax nag gars yi ñi nga xamante ni nee nañ ñoom ñoo yor vidéo yi ñu ngi leen di ñaan ñu bañ ko partager bañ ko publier ndax bu boobaa tamit coow dana bari te tamit buñ sañoon benn doomu aadama du dox ci gàcce wala du dox di rus wala ngay dem di xaru mbaa ngay rey sa bopp parce que coow li bari na ñëpp a ngi toog di xaar vidéo yi ñii naan am na ñii naan amul ñii naan diw a ngi ci ñii naan diw nekk ci ñii naan ku njool la ñii naan ku gàtt ñii naan ku xees ñii naan ku ñuul ñii naan mbër la ñii naan du mbër kon affaire bi kenn génnu si man mii sax di wax man mii Ndiaga Star am nañu doon commentaire ne est-ce que bokkuma ci man leen waa loolu moom anyway parce que bu ñu leen làmb kenn mënuñu si génne waa kon bu xelu nit demee ci ñun tamit dañ koy d'accord quoi parce que yëf yi moom moo toll foofu Adamo nag gis nañ mu def benn live ne day taf ay photo ba rëccale sax tudd ay tur mais loolu am na ñu bari ñoo xam ne focus nañ foofu waaw mais nag ñun loolu duñ ci sori ndax mooy li ñuy wax rek am na loo xamante ni moom doo ci mën a sori quoi ndax mooy li ma wax rek man boog ñu bëri ñu ngi may laaj ndax sama téléphone amul ay vidéo man sama portable vidéo boo xam ne boo gisee da ngay umu sax di ci nekk déedéet man sama portable bu sell laa yor portable bu tedd laa yor ay kilifa diine ñoo ci nekk ay affiche su làmb ak samay vidéo ak samay nit ñoo xamante ne yàlla moo ma booleeg ñoom ak écriture bi ma nekk di leen jàppale yooyu man laay doxee ak yeneen mais loo xamante boo gisee boo xëyee da ngay wax dëgg yàlla du nekk suma téléphone quoi waaw di gën a tamit ñaaxaat sama mbokku jigéen yi nekk ci làmb ñu gën a am fulla am fayda ba kenn ku ci nekk suñuy wax dara sax nga ñemee dëggal sa bopp ne bokkuma ci loolu dafay am solo parce que tamit jigéen mooy jur wàlliwu jigéen mooy dul président jigéen mooy jur mbër mooy jur joueur mooy jur promoteur mooy jur ñëpp boo nekkee jigéen da ngay xam sa bopp way bi nga xamante ne buñ ko wayee say doom am gàcce fexeel ba bu ko jëf ci réew mi bul ko jëf ci réew mi ndax xeetu ñaawteef yi mi ngi bëgg a bari ci dëkk bi
ay vidéo le motif ay rey loolu nañ ko moytu. nit tamit fexeel ba boo nekk ak ay doomu aadama bu leen jaay rëy di romb doo nuyoo ñàkk yitte lu mel nii su amee nit ñi dañuy bëgg a profité dañ kumpa ndax yow la wala du yow parce que dañ la ko yéene ngir ni nga taxawee ci làmb wala ni nga taxawee ci football wala ni nga taxawee feneen parce que boo rombee yaakaar ni yàlla bu ñëwoon tey Sénégal sa kër lay fanaan yaakaar ni yow namoo dara yaakaar ni yow jeexaloo dara loolu du àdduna te problème yi yëpp wallaahi billaahi yitte maanaam ñi ñu wax ni ñi njortu bu fekkoon yitte am na ñu ko ci am rek yitte ak nuyoo ak yëg doomu aadama kon problème bii du am billaahi wallaahi taalaay mais ñàkk yitte ak yaradiku moo indi problème bii kon loolu dama ciy soññ sam bopp Ndiaga Star di ci soññ ñëpp mais weñ bi moom du ma bàyyi weñ bi des fois day am weñ jigéen yoo xam dañuy ñëw rek bëgg la nag waaw moo tax weñ bi fi mu ne mi mooy sonal yéen a ngi dégg. loolu dafa mat a bàyyi xel arène nationale bi ay milliards lañ fi def pour jeunes yi pour jeunesse bi pour sport pour ñi nga xamante ni dañoo bëgg a teral seen yaay président Macky Sall gàcce ngaalaama daal di ko fi def gàcce ngaalaama Bira Sène mi nga xamante ni mi ngi wëyal ay bi mi ngi def liggéey bu mucc ayib ci làmb donte am na ñu ne baax na am na ñu ne bon na loolu mooy àdduna ñëpp mënuñoo d'accord ñu gën a bàyyi xel arène nationale bi gën ko jàpp gën ko téye dafa nekk loo xamante ni lu am solo la te làmb buggul sobe buggul ay waxi dof làmb dafa war a set silwiise donte affaire u ceddo la am na coow am na lépp mais nañ koy teg ci yoon soo nekkee kilifa tamit yu bari da nga ko war a moytu am na loo xamante ni boo demee boo koy def demal nga nëbbatu nga def ko am na ñuy commentaire sama vidéo yi di tudd ay tournée ñooñu ci lañ bokk ñoom ñoo ko sañ a tudd man Ndiaga Star sañu maa tudd kenn ndax gars yi nee nañ ma ndax man ci laa bokk wala bokkuma ci sama vidéo mbaat daam ñu ko yor te ngeen maa jàppale wala ngeen partagé ko bokk da ngeen di partagé sama vidéo wala da ngeen may suturaal ndeysaan loolu nañ ci bàyyi xel parce que bu ñu waxee làmb nga nekk mbër ay millions de personnes di la topp wala nga nekk reporter moo xam góor wala jigéen nga toog ci ay plateau télé wala YouTube ay millions de personnes toog di la seetaan tey lu mel nii bu ñu la ci gisee mënatoo convaincre kenn fi mu nekk nii bépp reporter bu nekk ci làmb rek sa yaay toogul taxawul say rakk tooguñu taxawuñ say mag tooguñu taxawuñ ndax lan ndax vidéo bii xamuñu ndax ci nga bokk xamoo ñu ndax bokkoo ci loolu daf leen a jaaxal léegi nag ñun làmb nañ gën a joxante cër bu fi kenn yëkkati sa mbagg nañ tolloo ñun ñëpp amul Alex Lose amul VIP yàlla nag daa bind te yemalewul mais bu la yàlla tegee fenn sax yow waroo faa yëkkati sa mbagg wàccal sa bopp yow reporter bi yow mbër mi yow promoteur bi bul dem ba yaakaar ni da ngaa war a beew ngir am na foo nekkoon tey am foo nekkaat donte ku nekk yokkute ngay ñaan mais del dundee lu leew tey jëf loo xam ni bu la fa yàlla fekkoon doo déplacé wu doo dérangé wu bu dee jigéen da ngaa war a am doom da ngaa war a am jëkkër da ngaa war a njaboot way bii da nga ko war a moytu su dee mbër nga yor sa jabar maa nga doon célibataire bu subaa way bi buñ la ko tegalee lan nga war a wax est-ce que buñ ko tullee di nga ko mbalax gars yi nañ dëgg defaraat làmb jaaykatu crème bi jaaykatu billet bi nekk ci biti di jaay facteur de développement la waruñu nangu sax ku yàq deram waxantuma la nga nekk ci làmb ba pare di ko yàq kon ñi ngi ñaan képp ku yor vidéo nga bañ ko génne suturaal leen quoi vraiment loolu man Ndiaga Star maa leen koy ñaan tey moom nii laa defoon vidéo wax ci li nga xamante ni mooy le motif bi xew ci làmb ji Korsu Bakary di ci wax Adamo di ci wax Ndiaga Star di ci wax keneen ak keneen ak keneen di ci wax mu yëngal làmb ji ñu bëri di woote di laaj kan moo ci bokk yow ndax kii kan la ndax kee kan la ndax kii bokku ci ndax sama doom bokku ci ndax sama xarit bokku ci mbaa sama mbër bokku ci teg nit ñi fitna say soppe xamatuñ fu ñuy taxaw sa jëkkër sa jabar xamatuñ fu ñuy taxaw say waa kër sa mag te dafa am cas yoo xamante ne bu Adamo tegoo ci loxoom mun na ko partager publier ko àdduna jot si ñaawteef googu yàlla nañ ci yàlla musal ñàkk gën gàcce ñaaw gën gàcce gars yi nañ leen ci bàyyi xel àdduna du benn fan biir loxo biti loxo foo ci mënta dagg yóbbu loxo su ko teewul booy jug yóbbaale say oom gars yi nañ garder suñ dignité jigéen bu ci nekk
soo bëggee jëkkër ka ngay génnal proposé ko takk bu dee bëgg na la dina jéem a dox ay jéego ba nga takk jabar su dee mbër même bu dee da ngay door a door ci làmb jabar wàññiwul dara jabar a gën njaaloo jëkkër a gën njaaloo nan leen ci bàyyi xel te maa fil samaawaati wa maa fil ardi borom bët bu rëy bi dara ump ko gars yi jërëjëf woy leen di abonné ci seen YouTube bii di Jàmmaarloo TV di partager di aimer di commentaire ngeen ànd ceeg seen xarit seen doomu ndey Ndiaga Star képp ku yor sa produit nag lu jëm ci wàllu sponsor nga bëgg visibilité woo ñu ci numéro bii ngay gis ci suuf dinañ ci waxtaan ak yow duñ la fayeeku dara gratuite la man maa leen ko wax gratuite la képp ku yor sa produit bu mu mën a doon nga bëgg koo fësal bëgg muy daw ci seen YouTube bii di Jàmmaarloo TV boo ma woowee ma defal la ko gratuite loolu mënul ñàkk ndax àdduna jàppalante la góor jàpp ci góor góor jàpp ci góor loolu moom mooy àdduna di jaajëfal waa réew mi di jaajëfal njabootu làmb di nuyu jël nuyoo bi teg ko ci loxo Bira Sène mu jàllale ñu ko waa làmb bu baax a baax a baax di wax nag Bira na gën a góorgóorlu ci làmb gën ko bàyyi xel gën a focus ci mbër yi parce que bu mbër amul woon CNG du am bu mbër amul woon promoteur du am te tamit promoteur yi ndaw yi ne ci làmb ñu gën leen a jàppale taxawu leen bu baax a baax coow li nag bari na fédération wala doon fédération Ndiaga Star samp na ndëndam Bira Sène day toog wala day dem loolu dañuy yónni yàgg bawul dara mais loo ci mënta dégg yàlla na jàmm yàgg ci réew mi jërë ngeen jëf tey ni la demee ak waxtaan ci le motif ak làmb ak Ndiaga Star ak Jàmmaarloo TV yow mi may seetaan abonneel partager aimer jërëjëf. ci xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo waaw.